benn minute mooy ma sant yàlla. parce que ñi ma amaloon affaire. waaw du woon fii mooy rendez-vous bi. toog fii ñëpp di ba seetaan bu bi. dañu ne woon ñoom kii ab dof la. waaw boo xam ne day wër di wax rek suñu ko dégloo Sa Ndiogou dina ko dugal. ba mu def diffamation wala mu def diffusion fausse nouvelle wala atteinte de la sûreté de l'État ñu collé koy motif tëj ko mu noppi. xam naa ñu may topp saa yu may wax ñu ne kott di ma déglu. ñuy topp ba daan kii daal ko topp ci wax ba moytu 2024 dana jot te doo ko laal. jaar nañoo man ci bu fekkoon ku ñu jënd laa. heure bi noppi naa bu yàgg. ñi xam ne loolu sottiwul. ñu jóge ci def nañ délégation dem ba ci suma sëriñ man. waaw pour wax ko sëriñ bi wax ma noppi. sottiwul xam nañ ne man damaa ragal sama nijaay seexloo. sama nijaay seexloo rek laa ragal depuis may xale ba léegi. jaar nañ ci moom pour fexe mu teg ma pression mu noppi loo ma. teg lu ginnaaw màggal gi rek loolu am na. sottiwul ñu jóge ci ñi may teg ay pression. yoo xamante ne yow mosuma la ko wax parce que man du ma nit koo xamante ne damay jàmbat man philosophie Serigne Touba laa yor mooy daf ne laa toxir sakwa fa kun mu te jàlli dan bu leen bari lu ngeen di jàmbat. nel teg ba nit ñi defee ne da ngaa am xéewal. bi ñu korité ba ci suba sa man suma oto daanu na. bi ñu oto màggalee màggalu daaru xudóos bi sama oto daanoo ma jël sama oto jabar di ko yore màggalu daaru xudóos ba ci suba sa su ma rakk jël oto bi di ko dawal oto bi daanu beneen oto bi muy deuxième oto liy daaneel oto bi man génnewuma leen ci wóoruma nag yàllaa xam waaye sama xel ñaaw na ci ay nit jóge nañ ci di attaquer suma njaboot. parce que man jàpp naa ne dama ko nëbb waa APR ci boppam. ñi ci wéradi moo bari ñi ci nekk jullit dafa néew. ñi ci am xolu humanité dafa néew. dama koy wax dëgg parce que man nangu naa man Cheikh Bara am nañ ak man ay ñàkk gis-gis ci politique mooy ñoo yor réew mi man gis naa ne ñu yore réew mi baaxul. d'accord man ak ñoom la man nañ ma attaque bu leen neex. mais koo xam ne xàmmee woo liir buy doog a juddu tey. nga koy song man ngénte naa ñu gis samay photo yu doom ci Facebook bis bi ñu ngéntee ñoom ñëpp waa APR yëpp dem leen ci seen WhatsApp seen Facebook yi ñoom ñëpp xaw ma ci seen groupe WhatsApp yi lañ ko waxante xaw ma publier suma doom. naan Cheikh Bara jurul doom ji daf koy xëccoog benn naaru libaande. dégg nga parce que dem na porté na plainte naar bi loolu man waxuñu ma dara parce que bu fekkee loolu dafa amoon. man suma doom la ñuy wax di te xale boobu juddu tey nga xam ne liir la bu juddu tey. moom yaakaar naa ne yoonam nekkul ci yëfi àdduna yi ñu séq man ak ñoom. mënoon nañoo politique ak man te ba ñu dem di tuuse dignité yi liir buy doog a juddu tey kon waa APR xàmmeewuñ liir buy juddu tey. xàmmeewuñ leneen. kon dafa mel ne ñoom dañoo perte contrôle xaw ma dañoo nekkatut ay nit xaw ma dañoo dof xaw ma lu leen dal. waaye nag ñëpp waxoon nañ ma ne ma ak tout sama dignité jabar. waaw d'accord ma une minute rek mooy mënoon nañ ma Macky Sall am nay doom. kenn du tudd fi doomi Macky Sall kenn tudd fi ay goroom parce que bokkuñu ci doxin wi. dafa am njabootam dafa yor réew mi li ñuy wax ñun Macky Sall la ñuy waxal ak i doxalinam. ñëpp ne ma léegi da ngay génn nga wax ne loolu amul ma ne leen jëru ko parce que ñoom nee nañ man damaa dem ci yoon. di porte plainte benn naar xaw ma. boo xamante ne nee nañ ab naar Sa Ndiogou loolu xam nga lan moo koy dindi. mooy man Cheikh Bara Ndiaye ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ak tey. mësumaa taxaw ci benn police mësumaa taxaw ci benn gendarmerie ci àdduna. di porte plainte nit. niki noonu. nit mësta taxaw ci benn police wala gendarmerie ñëw indil ma plainte na ma ñëwal wuyu ma. kon donc ñoom bu ñu waxee man damay plainte ay naar. waxuñu dëgg. loolu doyu leen man am naa samay suuf yoo xam ne man maa ko moom. ñu koy nangu bëgg ma dugal ci ay yéeg a ko wàcc ma ne leen bàyyee naa leen ko saa bu dëgg amee Sénégal dinaa jël sama yëf. sama kër billaahi wallaahi tallaahi facture ndox 600 000 700 000 facture ndox bii ma mujj a fay. nii avant may màggale ci xam nga ñaata laa fay. 900 000 francs. te plus que may signalé naan xool leen ba xam fi 8 la plus que facture bi di gën a yokk loolu lépp man li ma jàpp mooy dafa am ñu ma amal ay wax. dégg nga léegi nag amul benn problème ñun waa APR laay waxal nag ak Benno Bokk Yaakaar gépp su ngeen génnee bu leen neexee ngeen génnee audio bu may taggee Idriss Seck wala ma koy xas bu leen neexee ngeen génnee audio bu ma taggee Sonko wala ma xas ko bu leen neexee ngeen génnee audio bu ma taggee Karim Wade wala ma xas ko xam ngeen lan ngeen dul génn ci àdduna mooy benn audio bu may taggee Macky Sall. Macky Sall yàlla damaa gërëm sama bopp ci Macky Sall mooy yàlla damaa dimbali ba mosuma koo gëm benn minute man damaa teel a xam kan mooy Macky Sall laata muy yor nguur gi ak bi mu ko yoree
gis-gis bii ma am ci Macky Sall mooy gis-gis bu mësta soppiku. mësta soppiku parce que man damaa xam Macky Sall ne bu dee ci baatin. jigut Sénégal feek mi ngi jiite réew mi. gor yëpp xaw ma ku dul gor de waaye gor yëpp ci coono la ñuy nekk. Macky Sall damaa xam philosophie am mooy genn bëgg la ko yàlla jox genn bëgg. te boppam la ko bëgg. leneen lu la Macky Sall wax bëgg naa ko dalay nax boppam dong la bëgg. Sénégal gii tamit jàppewu ko réew mu war a defar parce que ku gëmuti loi mënoo defarum réew. su ngeen bëggee xam ki ngeen fal yéen sénégalais yi da ngeen di xool ki ngeen falut tam taxoo ki ngeen fal xam nga mooy kan. Farba Ngom. maanaam ñun Sénégal dañoo mel ne ku fekk Farba Ngom mu dégg français rek ñu jël ko jox ko Sénégal gis nga Farba Ngom ni mu ñàkkee respecté loi ak ni muy doxaleeg loi yi Sénégal yi ak ni muy dunde Farba Ngom ak Macky Sall kiif lañ kii daa mën a riiti kii mën a làkk français maanaam Farba Ngom boo dindi woon riiti gi def ci français ji rek mooy Macky Sall te loolu ma lay xam nga lu lay jox firnde ji. xam nga lu lay jox firnde ji. Macky Sall 2007 dem na ci bureau de vote xeex fa dóore wote far force. barki démb ma gis ngeen Farba Ngom mu nekk ca ensemble ba di xeex di dóore ne day wote far force. Farba ak Macky génn jëmm lañ. ñun nag ñoo juum. fal waajoo xamante ne bëggut réew mi. yërëmut baadoola yi suuf si jaay nee ngeen day doxantu. bàyyiwu leen ci xel. gis nga Ablaye Wade bi mu doxantoo ñëw fii ci teeru bi. fii ci géej gi fàtte ngeen ko. dafa jekki-jekki ñu jaay hôtel teeru bi mu ñëw. doxantub Abdou Diouf ba côté Sacré-Cœur la woon dañ caa teg tuuti mu jaay suuf si. Sacré-Cœur jox ko Tanor Dieng. doxantu Macky Sall bii gis nga foofu mu nekkoon. day doon xool léegi ngeen dégg mu dagg suuf si falaawoy géejawaay la doon xool yi yéen a ngi yem nag ci théâtre ba mu fa suyee na fa théâtre waaye falaawoy géejawaay lay bàyyi. Andi